ngi leen di nuyu yéen ñi di suivre seen bii di histoire de l'Afrique. La jeunesse africaine qui est dans le pays et la jeunesse africaine qui est à l'extérieur. J'exhorte la jeunesse à ne pas déserter l'Afrique. tey nag dañuy wax ci kii di Amadou Mahtar Mbow nekkoon homme politique sénégalais histoire am nag wër monde bi yépp nga xam ni démb la doon fêté santaawam loolu tax na ñu bari naan ko le père de la nation sénégalaise. Amadou Mahtar Mbow moo ngi judd le 20 mars 1921 à Dakar mais famille Louga lañ nekkoon. d'ailleurs sax xalem yëpp Louga la ko passé papam nekkoon na ku ñu jox cër ci wàllu diine ci foofu sa Louga yaayam moo nekkoon troisième femme papam ci wàllu jàngam nag en 1930 ci la dugg école colonialiste yi waaye boobu fekk na mu demoon daara ba ñibbisi 3 ans ci ginnaaw loolu ci la inscrit ci cours commercial de Dakar pour jàng fa li nga xam ne moo di commerce gestion de finance économie mathématique ak yeneen mbir yu am liaison ak commerce. Amadou Mahtar Mbow nekkoon tamit nit bu bëgg lii na ci information yu ñu jot ndax papam dafa amoon liaison ak homme politique yi dañ ko daan indil ay livres. loolu may ko sens nag mu lire livre homme politique yëpp laataa muy dugg ci politique. en 1938 ci la doon def concours pour bokk ci dirigeant colonialiste yi nga xam ne concours boobu da ko réussir jël premier. ñu boole ko ci courrier des gouvernements de la circonspection de Dakar et dépendance. En février 1940 mu dugg ci armée de l'air bu France ci foofu sax la jàngee ci école bii di radiotélégraphiste bu nekkoon ci France. En 1940 Amadou Mahtar Mbow nekk ci service gouvernemental bu France. nekk ci wàllu essence commerciale ak yeneen mbir waaye boobu Sénégal amagul indépendance. après la deuxième guerre mondiale ci la am bac mu inscrire ci licence d'histoire ci université bu Paris. lu nekkoon yéeneem mooy préparer wu ci wàllu politique. pour nekk ci wàllu politique sénégalais mu ngi bokkoon ci parti politique bi di BDG nga xam ni Léopold Sédar Senghor moo ko jiite woon. ñoo ngi ko taxawal en 1948 en 1956 ñu fal ko ministre de l'éducation du Sénégal moom Amadou Mahtar Mbow boo ñàkk a nekk ministre de l'éducation du Sénégal ci liggéeyam yu am solo yu mu def ci fu mu jot a jaaraale tax UNESCO jël ko fal ko membre des conseils exécutifs de l'UNESCO en 1966 mu nekkal fa délégation sénégalaise bi en 1970 mu nekk représentant du groupe des États africains sa UNESCO. lu gënoon tax muy xeex mooy Afrique am liberté. Amadou Mahtar Mbow mooy africain bu njëkk a nekk président UNESCO en 1974. ginnaaw loolu Amadou Mahtar Mbow tamit am na 200 doctorats honoris yoo xam ne dañ ko koy màggalee ci àdduna bi ci réew yu bari te wuute comme réew bu ci mel ni Portugal Canada Suède Pérou Colombie Espagne Kenya
ak yeneen i réew yu baree bari. fii Sénégal tamit bari na ay place yu ñu ko fi tuddee lu su mel ni université Amadou Mahtar Mbow ak yeneen i yeneen. kii mooy Amadou Mahtar Mbow parcours am yëpp nit mënu ko wax waaye dañuy jël essentiel bi rek ñu wax ko. ñu koy ñaaral nag yàlla yokk fanam bàyyi ko suñu kanam te yokk ko wér. ginnaaw boo leen seetaanee vidéo bi ba pare ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi di Histoire de l'Afrique.